allahu akbar am naa mbetteel lool ci àdduna moo mën a soppeeku moo mën a soppi xar kanam wëlbati mbir yu bari yoo amoon yaakaar diggante démb ak tey lii lépp xew na fi allahu akbar yàlla rekk moo màgg yàlla rekk mooy buur xoolal gàcce ak tiis ak naqar ak xol bu yërëmtalu bi ma yëg diggante démb ak tey dara waralu ko lu dul li xew golo dey jàngal na ma lu bari ci àdduna diggante démb ak tey ñëw wax ma jafe-jafem ma gis soppeeku ci yaramam ak ni mu amee kattan yaakaarul kenn ku dul man ma dem wax ak gaynde ba gaynde xaw a dellu si ma ñëw fekk ko mu faatu ndeysaan ci lu metti moo dal golo ndeysaan xaaral ma dellu ca gaynde ndax woolu na ma ngir wax ak man ginnaaw xew-xew bi xew yépp ndeysaan ginnaaw bu ñu robee ki nga xam ne mooy golo ci kanamu rabu àll yépp yi nekk ci àll ndeyjoor mu tiis te yërëmtalu lool gaynde dal dinay woolu ki nga xam ne mooy jomboor ngir waxtaan ak moom ci mbir yi xew yépp njomboor itam am na yërëmtalu xol lool ak jaxle bari lu mu denc ci biir xolam lu mu génnewul di xaar lu nekk ak waxtoom ndax gis na ne mbir yi xew yépp yàkkamti ak topp samer rek moo ko waral waaye ku doon def nànk di dal ba noppi di jëfandikoo xelam waxtu wu meree konoon yi xew yépp du xew tax na njomboor moom dafay dem ak xelam waaye du dem ak xolam moo tax lu muy dugg rek dina ko seetantal ko ba mu wóor mu dol caa dugg waaye am na yërmande lool ci golo mi faatu noonu gaynde daal di koy wax ne ko njomboor man day am naa kersa lool donte ne nag xam naa ne defuma dara ndax golo bés ba muy ñëw di ma attaqué ne suñeel moo lor doomam ci sa kanam la yaa ngi fekkee dara ump la ci bés ba mu fiy ñëwaat tamit di xeex ak man naroon maa lor ma itam ma fayu ci kawam ngir aar sama bopp mënoon naa ko rey waaye reyuma ko waaye ñëw na ci yow wax la li xew ba yow itam xam nga li xew waaye gis nga li yàlla dogal àddunaa ngi nii nag looy def defee ko ak xel te bu ko defee ak xol ndax loolu moo dal golo ca dëgg-dëgg réccu naa lool te it mbir mi nekkul woon lu ma gënal bëggeewuma ko woon nii waaye jaam li muy bëgg ak lii yàlla di dogal mën na wuute lool ndax fii ma toog fi laa toog lépp xew fi ndeysaan démb day yërëmtalu na lool bi ñuy suul ki nga xam ne mooy golo ci àll bi mboolem rabu àll yi daje fa mu nekk loolu xel mënu ko woon nangu ndax bett nañu bari yëgiti naa kàddu wax ak mboolem rabu àll yi li xew ñu xam nu mu demee ku ca nekk wax naa la li xew ñu daal di koy rob ci sunu àll bii ndax fii lañu am te golo itam wóolu woon nañu ba ñëw dénk ñu boppam bokk ci sunu njaboot waaye àdduna yàkkamti boo ko defee da nga yàqule te benn nopp baaxul ku nekk da nga war a am nopp bu yaatu di déglu ndeyjoor ak càmmoñ di setantal mbir yi xool li ci jaadu ak li ci jaaduwul li ciy dëgg ak li ci dul dëgg waaye boo déggee tëll rekk ne damm na te àdduna pexe yi ak naxe yi ak woore yi ak tappale yi dañoo bari ba tax doo xàmmee liy dëgg ak liy fen di nga jàpp ci dara ab diir foog ne li nga jàpp dëgg la nga dem at yu takkoo takku xëy rek xam ne li nga jàppoon ndekete dara du ci dëgg lépp li ko waral mooy ñàkk setantal ak dugg ci dara
ci ay yëg-yëg ak i bëgg-bëgg ak i bañ-bañ dara boo ciy duggee ci ak xel bañ cee dugg ak xol. léegi nag benn bëgg-bëgg laa am lëg te bëgg-bëgg boobu bëgg naa mu mat sëkk. ndem ay doomam réer nañu te xamuñu fan lañ nekk ñëwoon na ñaan ma njëkk ni mu ñëwee ci man moo baaxul waaye comme yónni woon na la ci man ngir jéggalu ngir deltu ginnaaw ngir itam xam fu ay njabootam nekk yooyu yëpp bëggoon na ko dinaa ci waslu sama àq ci kóolute gi mu amoon ci man démb ba taxoon mu daldi sàkku ñëw bokk ci sama njaboot jugee ca fa nga xam ne mooy dëkkuwaay Seck. mbir mi nag dama cee génnewul Seck te dëgg-dëgg génnewu ma ci Seck li tax génnewu ma ko ci mooy nii nga ma ko nettalee ni nga ma ko waxee nii dama njort ne kenn moo mën a am ngir def loolu ku dul Seck sama njort yépp ci moom la dem waaye nag wóoruma ndax awma ci lu ma leer te itam jamono bi loolu di xew fekk na Golo bokkatul ci sama njaboot ndax daf maa won ginnaaw xeex ak man daf maa won ginnaaw boobu ba noppi daal di yàquwante ak man tëkku ma moo tax bi loolu di xew itam mënumaa jàpp ne booba ci sama njaboot la bokk waaye teewul dinaa was lu àq bu baax ci sama digganteeg moom bëgg naa yow tam nga di ma gën a jege di ma gën a jàppale ci xalaat yu bari ndax man gaynde kat su ma meree ba sama mer sës su ma gisul ku mel ni yow rek dinaa def musiba ndax bis bi ma naroon a faat ki nga xam ne mooy Golo yaa dox sama digganteeg moom kon wóor na ma ne ma bis bi mu ñëwee di xeex ak man su la fekkoon amaana fitnaal yu métti yi ma ko fitnaal du am moo tax dama lay soxla lu bari na ma la joxe woon ndigal saa boo xëyee del ñëw ci man joxaat naa la ndigal loolu fi mu toll nii muy bukkeek muy ñëpp rek dama bëgg balaa may wax ak kenn wala may diisoog kenn yow naa diisoog yow ba noppi ndax looloo gën a dal sama xel ndax nag mboolem rabu àll yi yaa ci gën te yaa ci gën a goree lii nag laa bëgg Njomboor Seen. kàddu yooyu la gaynde yëkkati ci kanamu Njomboor jamono boo xamee ne Njomboor moom ma ngay xalaat ci xelam ne cey li gaynde wax day dëgg la waaye ndax dinaa ko defee ni mu ko waxee nii tama xam ci dara ndax mbir mi sama xel dafa teey ci mbirum bukki bu baax a baax waaye nag man damay taxawaayu defar duma taxawaayu yàq ba tax na su ma tëbee tëb ne ko gaynde lii la ma Golo waxoon gaynde fi mu toll nii mer na te yërëm na Golo lool te gëm naa ne mën naa daw songi bukki su boobaa nag gaynde bu reyee bukki kon tey kan moo yàq man maa yàq te warumaa yàq man maa war a defar ndax fekkee naa lépp xam naa li xew li may def mooy gaynde ngi wax ak man dinaa ko tontu ba dalal ko fekkee dem gis bukki wax ak moom bu baax a baax duma ko wax sax la ma Golo wax waaye dinaa fexe ba xam gëstu ba xam ca dëgg-dëgg bukki lii daf cee laale wala déet doomu Golo yi moom moo def ay pexe wala deful pexe ndax ca dëgg-dëgg daal sama xel ci bukki rekk la dem. noonu Njomboor di xalaatee loolu gaynde ngay wax ak moom ba daaneel Njomboor daal di koy tontu ne ko dinaa def li nga wax ni jaay gaynde noonu ba jotaay ba tasee Njomboor daal di ne coow dem seeti bukki. sama jarbaat bukki maa la wóolu ngir ñu waxtaan démb gisante nañ ca ba ñuy rob Golo xol ya tooy lool taxoon kenn mënta wax ak moroomam waaye dafa yërëmtulu lool ci li xew mu am kàddu yu bari yu ma war a waxtaan ak yow ñeel mbirum ki nga xam ne mooy Golo. waaw bukki li ma bëgg a xam mooy lan moo doxoon sa diggante Golo lan ngeen seqoon yéen ñaar laataa muy génn àdduna. sama nijaay maa ngi jéggalu de ci li ma gëj ñëw fii ndax maa ngi fi ñëw keroog ba ñu waxtaanee sunu waxtaan woo laa fi gëjoon waaw sama nijaay
golo de dem naa ca moom waxtaan ak moom ngir mu dem ca gaynde loolu day def naa ko waaye moom xam nga rek ndeysaan dafa dëgër bopp nanguwul benn yoon wax ak man lu leer. dem naa ca gaynde sax ñaan ko njëkk waaye daal dafa mel ni daal sama nijaay dafa mel ni golo daal daa am lu mu teeloon gaynde loolu daal jaaxaloon na ma. dëgg la xam naa loolu ndax yëg naa ko gaynde wax na ma ko xam naa ne ñëwoon nga ci gaynde ñaan fa njëkk tey yaa ngi doon waxtaan ak golo waaye boo gisee ma wóolu la fii man ak yow ak yàlla rek ñoo fi nekk kenn newu fi du kenn ci sama njaboot dama bëgg xam rek lu xewoon sa diggante ak ki nga xam ne mooy golo ndax sa mag man ak moom dañoo déggoo woon lool amoon kóolute gu rëy gu doxoon suñu diggante lu bari loo xam ne daawul bëgg mu feeñ daf ko daan wax maanaam lu bari loo xam ne daawul bëgg mu feeñ te jaaxle na ci daf ma ko daan wax ma jox ko ci sama xalaat bu noppee nag mu dem coow dem seeti gaynde door cee wax ak moom waaye balaay wax ak gaynde day fekk ma jox ko xalaat yu muy jël ba pare fi mu toll nii damay bañ ëllëg lenn feeñ ci loo xam ne war la bu dox sa diggante golo ndax golo kat bu fekkente ne li ko daloon danga koy xam dara nga wax ma xam duma ko wax gaynde waaye dinaa xam pexe bu ñuy def bu fekkee xam nga fa ay doomam nekk rekk waaye wax ma ko ma dem jëli ay doomam wëri seen yaay delloo ko indi ko ci àll ndeyjoor su boobaa coow li yépp daal di jeex te gaynde du ci xam dara loolu daal laa bëgg. noonu nag bukki daal di wax ci xelam. maa waaw ci àdduna man sama nijaay bii daa mel ni jinne la de ci de daa mel ni xam na dara ni muy waxee nii kii daa mel ni xam na dara de kii day su ma yeexee musiba dina am de waaye xaaral rek fii daal dama yaakaar ne ndax may teg xel rek daa bëgg a xam dara rek waaye li ma seq golo moom yaakaar naa kenn xamul waaw golo daal deewam yi mu dee sax man damaa ragal ne est-ce que ñëwul woon wax ak gaynde sax est-ce que amul lu ñu xam ñoom di mu ko nëbb wóorul de waaye xaaral rek ba defee ma taxaw fi ma taxaw rek loolu daal xam naa su ma fa taxawee dinaa am dara loolu daal leer na ma moom. aywa sama nijaay boo xalaatee noonu aywa sama nijaay yow waroo xalaat lii ci man waatal naa la ci yàlla man def ma golo dara golo kay gisoon naa ne daf maa mere woon ndax bi doomam réeree dama ko doon dimbale ndax fi mu nekkoon wóorul loolu rek la woon doomam réer nag xam naa xelam di xaw a njortu man ak yu mel noonu waaye waatal naa la ci yàlla ne golo ci boppam moom moo nekkoon ci ay wor waaye man waruma ko waatal naa la ko ci yàlla laay sama nijaay. loolu nag lëkk dal di jàngat bukki bu baax a baax waaye ku la mag ëpplee sagar lëkk xel mu ñaw te rëy te yaatu la yor mu daal di firi ay noppam sewal ay bëtam xool bukki ci biiri bët xam na daal ca dëgg-dëgg bukki mii jëfam ji dafa niroog jëfi magam bu musaana def ay njombe day taxaw di jooy ak wax yu ni mel te nag am na ñoo xam ne kenn du leen nax ñaari yoon loolu tax na nag njomboor xam ne bukki mii ci ay wor la nekk njomboor daal di koy piégé nax ko daal di koy wax kàddu kii. dégg naa bu baax li nga wax bëgg naa na nga jàppale ma ci benn mbir waxaguma ak gaynde dara nag ndax man xam nga maay sa nijaay maa la fi nekkal même boo juumoon sax man dinaa xool nu ma lay aaree fexe ba nga xam ne di nga mën a mucc gaynde du la faagaagal sa mag bukki bu fi nekkaan ba heure bii deewul man maa tax ndax maa ko doon protéger di ko aar ba tax na gaynde laalu ko te yow noonu laay def ak yow ak lu mën a xew même su doon lii sax dañ koy takkee man du ma wax gaynde dara dinaa la aar léegi li ma bëgg nag mooy dimbale ma rek fii 3 ba 4 fan gëstul ma doomu bukki yi doomu golo yi boog fan lañu nekk waaw wëral ma ko rek wala nga xeeñtal ma tànk yi ca roon garab ga
nga xam ne fa la wax ne fa lañ jëlee ay doomam ban rab nga jot ne moo fa jaar nga jox ma ci ay preuve yu wóor. gis na bu defee loolu danaa la neexal ndawal gu duun ndawal ga nag ci gaynde laa koy jëlee ndax gaynde ci njanaaw yi dox ci suuf mooy xeetu koppin ya ginaar yi da ca amoon yu jógee seen àll ñëw dugg ci toolam rey na ci nag bu mag boo xam ne ndawal gu duun la yor. xam naa ne bëgg nga ndawal te da nga ci lekk ba lekk dala la sa xel ci ñanaaw yooyu jàpp na ci bu duun bu bari ndawal te man ko denc te xam nga man gaynde lu ma bëgg ci moom dama koy am ndax man lekkuma ndawal waaye yow laa ko nar a andil te bis boo feeñalee lii gaynde dana kontaan lool ndax loolay bëgg-bëggam. gaynde dana kontaan lool ndax loolay bëgg-bëggam. noonu nag bukki daal di bëgg loolu nag xam ne nag mbir am na xéewal dikk na ndax nag ca dëgg-dëgg lii ko njomboor wax xam na ne chance bu rëy la ci moom ngir mu mën a am ndawal ak li xew yépp nag bukki daal di koy tontu. ay sama nijaay yow da ngaa baax xamal naa ne sama naqar dig ma ko dindil ba mu dañ xoolal sama nijaay man ni ma xiifee sama nijaay weer a ngeen ni lekk man ndawal àll bi daa mel ni rab yi dañuy daw doo rëbb kenn nganaaw yi ñu daan rëbb sax léegi dootoo leen gisati ci àll bi sama nijaay xiif naa jamono bi su ma demee bay bëgg am ndawal rek mu may waaye lii xewal la de wuy ma bul xaar dara dawal wax ak gaynde ngeen waxtaan ba déggoo maa ngi lay wëral gis nga balaa yàgg dinaa la wax li xew sama bakkan bi laa ci teg yow kay bul wax dara sama nijaay. da ngay foto sa loxo yónnee ko rek mu wax la lépp li nekk ci yow Serigne Cheikh Jamil ñëpp ràññee ko ci xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu seet ak listixaar day def listixaar yu leer ci alxuraanu karim bu tedd bii ba noppi itam day seet ci wàllu loxo maanaam xiraatul kafi te nag ci wàllu astrologie amu ci morom ndax dalay tànnal jaaru bi ànd ak sa bidiw te gën ci yow lii di wàllu nopp boole ay diggante ba mu di tax lool amu ci morom yow mi sa soxna wan ginnaaw wala sa borom kër wala sax koo bëgg a takk te caaxaan taxulaa jug woo ko ci numéro téléphone bii 78 658 42 42 78 658 42 42. noonu nag lëg xam na ne jekku na bukki mu daal di gaawantu dem seeti ki nga xam ne mooy gaynde bi mu demee moom mi nga xam ne mooy njomboor mu daal di nettali gaynde lépp waaw wax ko li xew ak la ko golo waxoon xam nga nag fi mu toll nii gaynde xelam dana tey dina xam ne nag ca dëgg-dëgg bukki mi ab warkat la ndax lëg moom tey dafa takk fitam taxawaayu défendre gaynde bañ dara lu ko yàqal waaye taxawaay itam lépp lu nar a yàq ci rabu àll yi mu daal di koy faj ndax la tax mooy bis bi golo di ñëw ci moom di wax ak moom ba mu yërëm ko ak bis bi golo di dee ak li ko golo wax loolu moo jàpp xolam xeetu vengé wu xeetu fayu nekk ci xolam tax na nag moom itam yoon bi dafa jëfandikoo xolam waaye jëfandikoo itam xelam gaynde nag ba mu commencé mer njomboor ne ko li tax waxtaanu ma woon ak yow sunu waxtaan bu mujj damaa bëgg rek nga dimbale ma noppi bul wax dara boo feeñal dara gis nga mbir mu nekk di ko def fexe ba am preuve mooy li gën xam nga tey bëkki rey nga ko bëkki mu njëkk ma rey nga ko waaye ndax moom ak mbaam àll ndax moom kese moo reyoon mbaam àll wala am na ku ma àndaloon xamoo ci dara ndumte googu la daloon nag fexeel ba mu la dalaat cette fois-ci looy def rek na nga ko defee ci xel ba mat sëkk bukki xam naa ne am na een bu mu la téyel ci xolam te een boobu du dara lu dul magam bii nga rey loolu moom wóor na ma teyit leer na ma léegi nag loolu mooy li ma golo wax te loolu lay jàpp léegi nag ndax loolu yëpp dëgg la wala du dëgg ndax golo da koo meloon lépp ñun dinañ ci xam dara yow daal wuutal ndawal gu doy nga lax ko sa ginnaaw kër nga xam ne bis bu doxee lii ba mat sëkk da nga koy jox ndawal mu lekk ñu wéyal sunu enquête balaa yàgg dinañ xam li xew lépp ak fan la xewee te bukki itam dem na te xam naa ne balaa mu ñëwaat fii dina ma àndil lu leer. est-ce que njomboor ca dëgg-dëgg
waxuma la jikko ju rafet ji ak mbaax gi waaye xel mu rëy mu yaatu mi la yàlla jox macha allah lii nga wax xalaat bu rëy la te xalaat bu jub la ànd naa ci yow bu baax a baax sama kër du manqué ndawal benn yoon ndax manu yàpp wota boor lay lekk su desee rek ma sànni foofu ngir ñoom ceeli ak yeneen rab yi ba tax na ndawal ma nga fa léegi nag kay li ma bëgg a xam mooy ca dëgg-dëgg bu fekkente ne bukki moo jëf-jëf ju nu mel ala ban taxawaay laa war a am dama war a rey bukki wala nan laa war a def ndax jëf ji kat dañ koy jëf man sama wàllu bopp dama génne woon sama kilifteef ci ki nga xam ne moom mooy golo waaye daal li ëpp solo te ëpp solo mooy nañu bàyyi rek ba xam fan la mbiri di mujjee ba xam bukki xam na fan la doomi golo nekk waaw wala déet yow daal jàpp nga ne bukki yi danañu jox lu leer. waaw nijaay gaynde bukki danañu jox lu leer li ma ko wax balaa ñetti fan waxuma la ñetti fan waaye ñaari fan sax gëm naa ne dina ñëw wax ñu lu leer lu ñu mën a dégg bul jaaxle benn yoon déglu ma rek nijaay gaynde. jamono boobu nag bukkee nga ca àll ba di wër di dox di xalaat yan pexe la mën a def ba wor segg ndax gis na ne wor segg rek weer segg mooy pexe mi lépp daal di feeñ ndax ndawal ga nga xam ne moom la ko njomboor dig jaral na ko mu wor segg ngir mën a jot ca ndawal googu ak li jot a xew yépp ak li mu def lépp ndax benn gis na ne digganteem ak segg yàqu na wala boog tàmbali naa yàqu kóolute amatu fa te it moo ngi bëgg ñàkk ndawal te doon na am xiif lool am yaakaar ci ndawalu doomu golo ndawal ga daal di koy rëcc kon nag yoon wi bëggul ndawal gi rëcc ko ndax xam na ne ndawalu njanaaw yi dañoo neex lool bukki daal moo bëgg ndawal